fani xolli nit ñi sa neexuñu fani ken mënuta ubi facebook bo ubé facebook ya nga gis yo xamni ñaawtef rek la di gis yo xamne daf lay joylo nit ñi dañ endo joy fani ñep mj yaaya jame dañ daadi jël xalé bu ndaw bi innocent boy bi daadi ko poésie mudé yaayam nek ca america mu kol yaayam ne ko nima gis man dal understanduma suma bopa mu daadi dé ni on no reason neena len yaaya jame tay ji nguuram nefa dé té dara jotul len dafa bari yaaya jame bu la bugu ton billahi wallahi talay da ngay nek mail tout sax ñu jaarale poésie ci ñi nga xamne ño nek ci buntay mbar ñi nga xamne ño nek ci mbeday jox len ko ñu daldi la poésie def ko ci leka bi yow da ngay tedd rek di neewi mail tout ñaata nit ta fay neewi be de ñaata nit yeb ci nguri EPRC ñu ne EPRC be tay parti bobu dafa wara am parti bobu lañ ne dafa wara dé EPRC di lañ gis mu dé because APRC gambia dañu wara dafa wara nek parti bo xamne gambia buñ dégaté A P C bi ak R bi dafa wara fekk ñu daw gambia buñ dégaté A bala P bi di am ak R bi dafa wara fekk nit ñi daw kon APRC dafa wara dé ken wara tu ko déga because parti bo xamne la mo joylo nit ñi mo yok fébar nit ñi ci parti bobu la nit ñi déé ci parti bobu la nit ñi démé mail tout ci parti bobu la gambiña bi ñepp xam li kasso ci parti APRC kon APRC li taxawayam ci jamono gi moy dé be ken du dégati APRC ci gambia gogu ken waratu ko fa déga xolal jamono yaaya jamme l'hôpital bo fa démé amul garab bo fébaré do am lal bo teda bo amul khalis munulo dem afrimen munulo dem ci private kiniliki do faju bo demul l'hôpital docteur gay demulo l'hôpital docteur bo demulo fenen ak fenen naka ngay fajo l'hôpital banjul amul garab amul dara ludul yaay jamme tek fa kiubani buñ la sibé ba sib pengu la nga dé buñ la bo len neexul ñu jox la poésie nga dé ci l'hôpital banjul yoy ci magi fébar amuñu nuñ fajo suñ rakay fébar amuñu nuñ fajo amul garab amul dara dañ lay bindal garab kayit pour nga wara outil garab ndaysan nga dem ci clinique bi ci l'hôpital bi do am garab nga taxaw di ngaan l'hôpital bi tilimna l'hôpital bi jaxassona motax xalé goori gambiyay ak jigéni ñepp nañ dem volontaire fofu nonu ci l'hôpital bi defar ko raxas ko kilin ko ñu daldi taxaw out fa ay docteur ñu daldi ñew nak defar rew mi nañ ñew defar rew mi ñu daldi jël xalé goori ñu volontaire duga bir mail tout raxas mail tout defar ko bem set nit day nekk ci kasso bi ñu ne mail tout amna l'hôpital bu ndaw l'hôpital bo xamne amul docteur amul garab am da ngay febar di saxat nga bëgg dé dem ci l'hôpital bi duñ am garab buñ la jox dañuy daldi dem xol sa perso bi rek bay la nga délu wa sa nek fa ngay nekk di yuxu dina dé be dé ñaata yoon la nit di nekk ci bir selam woy dina dé be dé té ñu né yaaya jamme def na dara gambia nañ ma wax li yaaya jamme def gambia ludu joylo nit ñi rek la yaaya jamme def gambia joylo nit ñi suba gudi ba légui nit ñangi joy nopeguñu ba légui nit ñangi joy nopeguñu ndax say buñu xé bom sel ñew say buñu xé bom sel ñew suñ kaw yaaya jamme jël gambia rek def ko osusu yow kuy dox bu nekké ci jammam nga ne ki warta nekk ci jammam yaaya jamme añaan na soxorna be xaju gudi la daan genn ci bir gambia dox di xol li nga xamne moy bor keri jamburi ker yi wara nangu ak yi warta nangu xol ñiñ wara jappa ak ñuñ warta jappa buñ la waré jappa xaju gudi lañ lay ñewal daal di la yobbu ken du xam fiñ la yobbu la ngay daj do ko xam bu ñewé tiral la ci ben table simi la be nga set door la be do gisati yaaya jamme warta am lim am ni guiné équatoriale fofu mu dem mun na fa dem ndax ñoñu ño em ma gis ben vidéo ñu ko post ñu ngi jël ay jigen tam diko door mané yaaya jamme li motax mo mu dem guiné équatoriale
ndax ne do ko bandom nit yu bon yi rek amuna anda kako jël fat ko xamna ne ku bon la motam mu baye yaay jamme ken soxlu ko ci afrika mom mu yob ko guiné équatorial waye guiné gogou lañ ko fay fekk news ko be nga xamne mo ngi nonu du sol ay tubey jiin yi nga xamne du ko dal sol ak ay t-shirt gisagul dara di tek cap aso bi bo jang nek ci wet bi di joy aissatou tousnal seydi gëna nek ku yes buñ waxe mu melni nak di yuguri yes be bu gade kharam be bu gade soxor be bu gade aissatou tousnal seydi mi togon melni mom du jigen du jur man bama juddo be tay ku melni aissatou tousnal seydi gisatumako nek aissatou tousnal seydi ya nek li yaay jamme def yeb mok aissatou tousnal seydi mi ñoko defando mok aissatou tousnal seydi ñoko defando motax aissatou tousnal seydi yak yaaye jamme yene opposite sel bu duga ding fa duga aissatou tousnal seydi di nga fogné nit ñi dina la yérem nak jigen nga ak ñaaw tef di nga def gambia yépp ñom yankuba baaji ñu bon ñi yépp liñ doon def aissatou tousnal seydi dara umpula ci xam nga ci dara yena daal anda diko def ngay joxe order ñu diko def tutugal seydi fu yaaye jamme joye dem fa wara joy fu yaaye jamme joye dem fa wara joy ñi ñom ñep dañ wara dem face justice ci time bobu len tollu ñi ñom ñep dañ wara dem and face justice waaw bu deful du baax because ñi du nekk ño xamne ñu yëngal rew mi la joy lo ñep adina di dox be ciñis ñew ñomit ñu bëgg tok sen tasseda yakuba baaji mu nga kër yaayam duy nango dem fanan kërab mu nga kër aji binta dafa joswan falay fanan ci lo nek ñi ñang la manito di la top fo duga ñu ko xam loy def ñu ko xam yow yakuba baaji di nga you must face justice and you will force justice what goes around comes around ya don jël di o joxe order ñuy reey yaak ñom bari bojang ak ñom opamendi ak ñom ki nak pa alice kon tay ji buñ démé bay jamono tollu fi yeeni der wara dem mos li nga xamné mom la seen morom yi mos da ngeen ko wara dem mosi té di ngeen ko mosi di ko mosi ci ni mbala ci né deka bu neexon bobu deka bi neex be bu gade ñi melni ay rebel ñu dekk ak nit ñi di dundé ak nit ñi dundi rebel di dundé ak nit ñi dundi rebel jël ay pick-up yu ñuul pick-up yi deful len ko dara luddul pick-up pour ray nit rek la pick-up ray nit bo démé ébi ki jël ko éb ko pengu ko yobbu ko ci téne sandi ko ci téne bi ana nit ak sandi téne sa morom mi julit nga jël julit comme yow christen sax marku gomul dara sax budé bakken la yor rek foguma né nit warna ko muna jël eb ko ci moto yobou ko dugal ko ci ten ngén fogné adina fi rek la em ngén fogné adina fi rek la em yeen sax da ngén dof xawma da ngén jangout wayé lér na len yaaye jamme mundu tona tie gambia forever because yaaye jamme nit la amna ñu juddou won bala yaaye jamme du juddou anañu demuñu kana gëna bax mam bay ñess kana gëna def lu bax mam bay ñess ana mu tay ay jalorem rek fi nekk ak ñom serigne touba ñom mam maudosi ak ñu bax ñoo ñu ñep dem nañ ku leen waxon ne yaaye jamme du dem di ngeen ko gum yaaye jamme dina de ngeen xalaat ne yaaye jamme dina de mu ngi may def lo li buma koy def lo ma bañ ndax bamel dafa leen dem te man rek fay duga waye ngeen jël rew mi di toroxal nit ñi di joylo nit ñi ci rew mo xamne daf ko bañoon ba nit ñi tuddé ko de smiling cause ngeen ñew dekk bobu ngeen def ko de crying cause of africa the crying cause of africa nonu ngeen defoon gambia waye adina doxna be on the 4th of december gambia smile again and you people you must cry and you will cry as soon as possible as well you guys are crying mosuma gis ñu melni ye jigeen ñi ngeen jappa yobu tocho gor ñi ngeen jappa dem doori rey te yeen ngeen ne bu ko ngeen jigeen be pare jigeen ñi dem nek fofu di ñaka fayda di support yaaye jamme man de buma nekke jigeen gis ñu toroxal suma morom mi jigeen duma ko setan
ndax yalla